ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. loo xaara rasulillahi man silatal mino aqaruna min Musa ladun saaru wa min sajati an baata mutaliyan xawqal firaawa siwaaw la daari makaanu alay burdatun xayrul xalqa xayrul xalqi xayrul xalqa xayrul xalqa xayrul xalqi multakiran walam yusihimuna min almakaari diraaru max kaw di kulli aduwin baada ya rasul wal mustafaanu min hum kufa tabsaaru max kaw di kulli aduwin baada ya rasul wal mustafaanu min hum kufa tabsaaru wa arsalallahu jibrilan wa saahibahu ليدفع ما يبقي من جار وحينما خرج المختار واجهم بخدة من تراب بالولي دوار وحينما خرج المختار واجهم بخدة من تراب بالولي دوار. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنسرار خلق ورسايا وجن وسيطان وبلاء ما بلائي وما أمرادي وبردات حاجل الأحرادي mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di jëte ci nuyoo beeg siyaar yi Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di siyaar baax Serigne Cheikh Jëmb Fall di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. xam ngeen na nag mbokk yi tey jii mooy bisu gàmmu gi muy bis bi nga xamante ni Serigne Touba fonkoon na ko lool waaye di bisub gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fii ci Thiès it njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall di ko màggal di siyaar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye ñu teew fii ci kër mag moo xam ne magum taalibe la di magum maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam ko di Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar di ku kenn du nattableti te ku tudd Cees it tudd ko ñu toog fii nag ci njaboot gi ci xalifaam Serigne Mor Talla Thioune di ko siyaar bu baax di ko ñaanal suñ borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem njabootug Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar gépp waaye ñu toog ak Serigne Saliou Thioune bi nga xam ne moom moo yor kàddug Serigne bi mu fësee ñoo leeral rek kan mooy Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar ci tënk su ko defee ñu jox ko kàddu gi mu leeral ñu kan mooy Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar. Sëñ Ablaye laaj bi nga laaj dina yomba tontu waaye it dina naqare tontu ndax dëgg-dëgg Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar ku dul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mënu laa wax moom mooy kan ndax ñoom ñi nga xamante ni ba mu maree ci yàlla jóge këram jël ak legatam wala jël ak dattoom dékk leen ko lan ca def ñoom ñoo la mën a wax ne la kii moom mooy nangam Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar daan na wax naan bul woon Sëñ Tuubaa di Cheikh Ibra waaye bul woon Cheikh Fall di man mii kon kooku ku dul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra mënu la wax kan la doon Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar nag dama naan la mi ngi gën a àdduna en 1886 mi ngi làqu en 1976 dund na fii ci jamono diirub 92 ans jàpp turu Muhammad alayhi salaatu salaam Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar bi muy gën a àdduna turam ci pooju ndeyjoor lañ ko bind wulida wasmuhu maktubun fi faqidihi al-ayman loolu nag yàgg naa wax ni am na ay junj yoo xamante ni suñu borom mi ko dogal am na lu mu ci dëxëñ waaye yàlla moo nam mu ngi tuddee ko Ibrahima bi mu gënee àdduna soxna Kan Faal mi nga xamante ni mooy wajuram mu jigéen nettali na ay xawaariq yu bëri ci néeg ba leer gum leeroon ak ay kéemtaan yu bëri yu ci aju loolu nag moom la borom xam-xam wax naan irhaas nit bu dee am cër
bu dikkee mandarga yi moom mooy feeñal ba tax ñu xam ni kii am na cërub yàlla bu mu ëndaale borom guddi gii di yonente bi alayhi salatu salaam Sëñ Tuubaa gis ngeen bi mu koy melal keroog bi mu gënee àdduna ci Kisra keroog bi nga xamante ni seen buur ba nekkoon na buur boo xam te da doon jalgati jégg dayoo ak seen sawara yi nga xam da doon tàkk yooyu yëpp kéemtaan yi ci nga xam te Sëñ Tuubaa nital na ko dinañ ci ñëw ci gàmm gi insha allah waaye moom gane àddunaam rek junj na ni moom borom cër la moom Sëñ Ngu Sàmmanaar nettali na mu ni moom ñëw na àdduna juróom-ñaari yoon jamono moom Sëñ Ngu Sàmmanaar kon borom cër la woon yàlla dimbali ko mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall diiru fukki at ak juróom jiitu na mu ànd ak Sëñ Tuubaa ci juróom-ñaari at yoo xamante ni liggéeyal na ko ku tedd ginnaaw bi mu jógee ci maam Cheikh jot naa jaar ki Sëñ Tuubaa mu jóge fa demaat ci àllu Kàbb Gay ba am fa juróom-ñaari at ñi ni ñetti at yoo xamante ni da doon def tahajjud di jaamu boromam ak di not bakkanam ngir mën a gën a marale boppam ak boromam ba bis maam Cheikh Rafal moo yónni sëriñ Modou Mbaye Issa ni ko nag ma xoolal Sëñ Ngu Sàmmanaar fu mu nekk nag ma ko wool sëñ Modou Mbaye Issa di ko wër ba nu mu koy dajeek moom ca àllub Kàbb Gay ba nettali naa ko ay yoon yu bëri mu ni ko maam Cheikh Rafal moom moo la soxla nee na lépp loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw wuyu su ko ndax def la soxla bi mu ñëwee mu ni ko cuun fan nga nekkoon mun ko faal doon bëgg lu baax rek ak di noot bakkan bi mun ko xanaa xamoon ni bi ma la yeewee ci lu baax lépp dayee ci yow jamono boobu mi ngi am 76 ans boo xoolee taawam di sëñ Alsaan mi nga xam te ni mooy xalifaam bu njëkk ñu ko ñaanal yàlla suñu borom dolli ko ay leer moom 1976 la maanaam bi bàyyi rek am 76 ans ci la amub taaw kër gi nga xamante ni tey moom la ko Cheikh Rafal fàqal bis boobee nga xamante ni ci la Cheikh Rafal woowoon ca Baye Modou message jëli ko woon bis boobu ci la ko indi Thiès gii mu doon fi jëwriñam ci fànn yëpp ci taxawu taalibe yi ci tiis ak ci bànneex Sëñ Ngu Sàmmanaar nag da di kenn ci misaalu yàlla yi nga xamante ni ku mel ni moom yombul li waral mu wax loolu mooy moom ci ak njàngam fii ba ilaa yawmi diin mënoo gis benn mag bu la Sëñ Ngu Sàmmanaar diw moo ko jàngal te day taxaw ba fii ni mag fii ba màkk maa sut maa raw yor naa ay taalifam yoo xamante ni da koy way digganteem ak yenn nit yàlla yi ku mel ni Cheikh Abdou Aziz Dabakh ak Serigne Assane Fall ak ñu bëree bëri ci kilifa diine yi nga xamante nekk na ci dëkk bi ay way yoo xamante ni ay shi'ar la maanaam nose ci wàllu arab te loolu kéemtaan la goo xamante ni gis nañ ko ci moom te néewaay ñu gis keneen ku dul borom bis bi guddi gii di yonente bi alayhi salaatu salaam ndax ku ne xam ne yonente bi nabiyun ummi yi la kenn jàngalu ko waaye képp koo xamante ni am nga xam-xam ci yonent saasan la bawoo loolee nag dafa am sabab ndax moom Sëñ Ngu Sàmmanaar dafa fekk askanam nekk di wuyoo beneen tarixa bu bokkut ak tarixa muridiyya te ñooñu naw seen xam-xam moo taxoon seeni doom jugewuñ ci ñooñee ñëw jëbbal Sëñ Tuubaa waaye moom yàlla defal ko tawfiix bi mu ànd ak Sëñ Tuubaa Baye Aada Siise bokkeen ki taalibe mi nettali na ma ni ma dafa am benn bis maam Cheikh Rafal ci boppam Sëñ Tuubaa jox ko ndigal ni ko këll bi ma la yónnee ñam mu ci def na nga ko jox Baye Ngu Sàmmanaar bis bi nga xamante ne nee na ci la ko jox Baye bi jëfandikoo la ne ca këll ga nee na bi mu téenee ci la tàmbalee gis juróom-ñaari asamaan aras kursi lépp loo xamante ne suñu borom bind ko ci lawhul mahfuus bis boobu nee na suñu borom ubbil na ko dara fàdduwu ko moo tax bu daan wax ci tànt danaan lépp loolu ma laaj dinaa ko tontu bu dee li ngeen jàng ci téere yi weesu naa ko bu dee li ngeen xamante ne xamoo leen ko mi ngi nii ci lawhul mahfuus te fàdduwu maa ngi ni jàkkaarloo ak moom kon mayam gi njëkk maanaam mooy yàlla ubbi gum ko ubbi Baye Adama Sarr nettal na ma ni ma am na benn bis moom Baye Ngu Sàmmanaar Cheikh Rafal yénni ko mu am lu mu ko gàddul ba yóbbu ko ci Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nee na bi mu tegee addee ji nee na deru bopp bi am na loo xam te jot naa teggeeku ànd ak ndab li nga xamante ni moom la tegoon ngir diis gum diis ak yanu bi yàgg gum yàgg waaye nee na bi mu ñëwee moom Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa dafa wax ni Baye Ngu Sàmmanaar ni ko demal taxaw nee nga xaar ma ni ko Ibrahima Ngu Sàmmanaar da ilmu laduni ni fees nga ko del ilmu laduni nag mooy xam-xam bi nga xamante ni nit ki kéem jaamu yàllam moom la ko suñu doom di jagleel fattaqullaha wa yuallimukumullah dafa am ci xam-xam lu naan maarifatu billah moom la ñuy waxee ilmu laduni mooy xam-xam bi nga xamante ni nit ki kéem jaamu gi muy jaamu suñu borom jege gi muy jege yàlla ci la ko yàlla di tëbboo xam-xam yooyu ci lu dul kenn di ko jàngal wala kenn di ko sax Sëñ Tuubaa nag xamal ko ni ko Ibrahima Ngu Sàmmanaar ilmu laduni ne fees nga ko del kon moom xam-xam bi nga xamante ne amee woon na ko te yoonu murid gépp seede ko loolu lu ko yàlla defal la woon ci dul waasita kon moom Sëñ Ngu Sàmmanaar ay kéemtaanam dafa feddali ko bokk na ci lenn ci bi mu demee ci géej gi 14 18 bokk na ci mag ña demoon waaye kéemtaan yam fa defoon loolu ba léegi mag ñaa ngi koy nettali bàyyam ni Touba Ndiaye nettali na ma ne ma am na benn bis kenn ci magi Cheikh Ibra yi nga xamante ni moom demoon na ni moom nee na Baye Ngu Sàmmanaar guddi bi musaana jot
lal bi ñu tëdd nee na moo tëdd ci kaw man suuf laa tëdd nee na day wax di wax ci kaw ñuy dégg muy téléphone te ak Cheikh Ibra Fall nee na ñi ñëpp yi dégg te boobu maam Cheikh Ibra Fall mi ngi fii Jurbel Baye Ibra Sama Naar mi nga ma nga ca dëkk yi gën a kawe ca Bangladesh ku naan Baye Jibril Sarr moom moo ko nettali. Baye Ibra Sama Naar julee na fa ab sërif boo xamante ni bi mu ñëwee ci dëkk bi dañ ni kii day daa tawat bi mu tawatee sërif bi suñu borom xamal ko ci baatin ni ko am na nit ku ñuul ku lay faj Ibrahima la tudd bi mu wàcc see ci bato bi sërif bi yónni doomam ak soxnaam ni leen nit ku ñuul ki ma war a faj agsi na ñu ñëw ci contingent bi di laaj ndax am na ki soldat si koo xam te ne tudd na Ibrahima Cuun Samba Naar bi ñu ñëwee ñu laaj ba gis ni Baye Ibra Cuun Samba Naar rek moom tudd Ibrahima Cuun Samba Naar ñu kon dafa mel yow la ñuy seet mun leen man day wax dëgg yàlla dëkk bi maa ngi fi door a dikk xaw ma fi kenn ñun ko waaw borom dëkk bi borom baatin la te daa tawat juróom-ñaari at te yàlla xamal ni ko yaa ko war a faj bi mu ñëwee mu laaj ndigal ki nga xamante ne tey moom moo ko jiite woon foofee kooku jox ko ndigal ni ko da ngay ànd ak sa mbokk mi ba muy Baye Modou Mbaye Issa te ngeen yóbbaale seen arme nee na ñu jiitle jëm wuti kër sërif ba yàlla dogal bi ñu ñëwee ba àgg si biir kër sërif bi nettali Baye Ibra Sama Naar tawat gi ni mu ko daanalee ak at yi nga xam te ne am na ko ak tawat gi Baye Ibra Sama Naar yàlla dimbali ko mu laaj boroomam ana ndaka la war a faje sërif bii nee na ñu xamal ko ni kii boo ko bindee la Alxuraan du wér boo ko jàngalee ay aaya du wér boo ko ñaayale du wër boo ko tiflee du wër li koy faj lu ñuy def la ci yow nga dóor ko mu dugg ci moom jamono bi nga ko waxee loolu Baye Ibra Sama Naar nee na ceinture gi mu takkoon ci ndigam ndax jamono bi ay soldat lañ woon nee na bu gaawul woon dina dagg ngir liñ koy def moom lii dugg ci moom mi ngi dugg ci moom te bu gaawul def ko si sërif bi mu deful ndànk moom si jëm boppam dina yëg leneen nee na mu aw tànk sërif bi di ko dóor ba li nga xamante ne nekkoon na ci moom dugg na ci biir sërif bi bi mu jógee soxnaam si jigéen bi mu dewee soxnaam si bi mu ñëwee jàkkaaroo ak Baye Ibra Sama Naar ak borom këram daanu ko suuf ngir jàpp na ni borom kon du jug ba ilaa yawmi diin loolu di kéemtaan goo xamante ni ba léegi taarix ñu ngi koy nettali kon moom Baye Ibra Sama Naar fi mu féete woon Cheikh Ibra Fall ba Cheikh Ibra Fall waxoon ni ko Ibrahima Cuun Sama Naar ndax xam nga ne yaay sama bërëbu ci mutukaay te bërëbu ci mutukaay borom dafa gëj waxaat ko ni ko Ibra Cuun Sama Naar ndax xam nga ne sama rakk nga kon moom li mu amal ci Cheikh Ibra Fall liggéey bi mu ko liggéeyal ak li ko Cheikh Ibra Fall fayee da di mbiri baatin ndax Cheikh Ibra Fall daana wax naan sama mbërum kër dëgg bu dee dox bu geesoo du gis ku ko yor satalaam keroog bi nga xamante ni Senghor war naa falu fii ci Sénégal gii alaaj moo njëgën moo ko wax ni ko demal ci Baye Ibra Sama Naar mu ñaanal ndax lu mu ñaan yàlla mu am Senghor bi mu ñëwee Baye Ibra dañu ko xam naa bis bi nga gane àdduna xam naa bis bi nga faatu xam naa bis bi ngay toog ci réew mi xam naa bis mu fiy jóg kon moom ni ma amalanto ak nitu diine yi noonu la amalanto ak nitu aada yi ku yàlla defal na ci moom baatin boo xamante ni Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa képp ñoom ñoo mën a xamal ni la kii maqaama nangam la am tolluwaay sangam la am ci boromam. sëriñ bi doon dundalee gàmm. sëriñ bi ni mu daan dundalee gàmm mooy ni nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahima Fall ànde woon ak mag ñi fii bu guddi musaana jot fii laan ànd ak mag ñi ñu daan jàng jësu maayu muqaddimat ak miim ya bépp mag boo xamante ni nekkoon na ci daara ji fii ba ci Baye Njóoba Gaay bi nga xam ne moo fi mujj li muy naax di mag bu musaana toog da ngay dégg muy tari bayitu jës buy maayu ak muqaddimat man ko lii foo ko jàng mu ni bii ci daara ci lañ ko mokkal ñun ñëpp xasida yooyee ci lañ daan gàmmoo mu daan ko dundal li nga xamante ni moom la Cheikh Fall daan ko dundal ak mag ñi ndax Cheikh Fall am na benn sëñ Moustapha Fall ñu gàmm ba subay gàmm ga mu woo njaboot gi yëpp Baye Ibra Sama Naar ñëw Sërif Assane Fall sëñ Mbacke Fall mboolem njaboot Cheikh Fall teew nañ sëñ Modou Moussa Fall ni bëkk néegam demal indil ma sama bataaxal bi nekk sama suuf njaganaay bëkk néeg bi indil ko bataaxal bi sëñ Modou Moussa Fall jox ko Baye Ibra Sama Naar ni ko lii lettre la boo xam te ne sama Baye Cheikh Fall moo ko bindoon damaa bëgg nga jàng ko mbooloo mi ñëpp dégg ko Baye Moustapha Seck porte-parole des Baye Fall nettal na nee na boo nga xamante ni bi la ko Baye Ibra Sama Naar di jàng lettre bi ba agsi ci fi Cheikh Fall di àddoo ci tux ak naan ni bépp murit wala bépp Baye Fall boo xamante ni yaa ngi jëfandikoo aw ñoll wala ngay jëfandikoo akum tuxu ba deete tuuboo ko doo ma gis doo gis Cheikh Fall doo gis Sëñ Tuubaa doo gis Cheikh Ibra mag ñi bu musaana gàmm bu noppi Fall daan dagee ca penc ma di waxtaani Cheikh Fall ak i digle yi nga xam ne moom laan digga tere yi nga xam ne moom laan den tere bokk na ci digle ak tere ya bis boobu ni bii ma lay wax ci képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo tux ak naan maam Cheikh Fall nee na boo deewee doo gis Sëñ Tuubaa doo ma gis man mii kon nañ xam ne yoon wi du riir mii ngi dégg ci mbedd mi mag ngi nekk woon nii takk ay sagar yor jël say loxoog maanaam lu ne nga takk ci biir jël sa bopp bi sëkkal ko ba mu sëq déedéet maam Cheikh Fall doxulul noonu nan waxante dëgg
bàyyi gu sàmm naan ko mosaane fekk fii dëdd gum tëddoon àdduna fonk gum fonkaan jaamu yàlla da ngay xam ne maam Cheikh Fall la newoon ci moom lu set la lu wér péng la waaye nii nga xamante ne leen bëgg a doxee maam Cheikh Fall jàngal woon nii riir mii fi nekk maam Cheikh Fall jàngalu ko woon nan delluwaat ñu gëstu lan moo di ak Baye Fall xam ci lan la Cheikh Fall nekkoon ndax loolu moom moo ne ñu jariñ àdduna ak alaaxira ndax maam Cheikh Fall kat daan na wax naan ah doom dinaa yëlbu ndax bis dina ñëw dina am loo xam dinañ ko takkal ci yoon te maam Cheikh Fall doxul ko woon kon dëgg-dëgg maam Cheikh Fall mooy mag ñi nga xam te ne ànd nañu ak ñoom ca lañ nekkoon ku leen xool copier ci dëgg-dëgg la Cheikh Fall la mu nekkoon kon nan gëstuwaat li nga xamante ni moom la fa Cheikh Fall bawoon ak mag ñi nga xamante ne ñoo ànd Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci lañ nekkoon ndax damay wax ni ñoom di waxtaane seen i kéemtaan baax na waaye di waxtaane ni ñu fonk woon jaamu yàlla ak ni ñu bëgg woon yàlla ak ni ñu dëdd woon àdduna loolu lu ñu jariñ la Baye Abdou Guèye Sàmmanaar bu musaane dégg ku reetaan xaqtaay ba reetaan bu la tëw day mel bala fatal buñ tiire dana la mbete ku jéggi siraat nit fekk na ko fii jox ko addiye mu delloo ko ndax àdduna ko àdduna noos xaju fi nee naa la 76 ans muy soog a am kër 76 ans muy soog a am kër ñun ñi ku ci ñi ci ëpp ñun denc nan moom 76 ans lay soog a gestu àddunaam kon moom cër boo ko askanee la ci yàlla rek yeeyoo na ko kon wax dëgg yàlla bu ndee waxtaan ci moom baax na loolu ñu wax ay kéemtaanam waaye baax na it ñuy dellu ci seen i manasik maanaam ni ñu sóoboon suñu borom ak doyal gin doyaloon àdduna ak fonk gin fonkoon jaam yàlla ak waagal seen bis penc kon Baye Gun Sàmmanaar taxawaayam bu doon ko tënk sëñ Ablaye dama naan la nii la fi nekkoon ak Sëñ Tuubaa nii la fi nekkoon ak Cheikh Ibra li ci des nag mooy sëñ bi mi ngi sant njaboot gi dale ki sëñ Galas Njaay ak sëñ Galas Cuun Modou Ka Ibrahima Diop mi nga xamante ni mi ngi ci koñ bi ñëw na fi tey indi ko addiya joo xamante ni wax dëgg yàlla tey defu ko tey jii yàgg na koo def ay gàmm mi ngi ko sant ci taxawaayam bu baax a baax a baax a baax ndax moom amul lenn lu liggéeyal suñu gu Sàmmanaar ku ko jàpp mu jàpp la ku ko ci wan ginnaaw moom la ci ginnaaw taxawul ci bunt benn mbuur naa ko nangam laa bëgg moom ma nga ca la baayam nekkoon ku ko ci fekk ko ca doo ko gis mukk ndax man ku ma dagale fii ci mag ñi da ngaa ne ma ana sëñ bi man ma nga ca kër ga ñun ma xanaa moom du génn kon nekkul ci leneen lu wan ñu yoon bi ñu dox ànd ak moom sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na gaynde bu jiitalee ay till yo doxunu gaynde lay yor waaye till bu jiitalee ay gaynde yo doxunu till lay yor maanaam da lay jàngal ni nit ku ne la mu jiite rek na muy doxee rek noonu la ñuy doxee moom nag ñimeloo nañu fi ñu toll ki gën a tuur ci kër gi rek kii may jàkkaarloo 100 000 francs la ko sas kenn ku ne dala maanaam responsabilité ci gàmm gi xamal ni la gàmm gi moom mooy suñu defarukaay kon moom it ginnaaw buñ ko santalee njaboot gi ñu ni dañ koy delloo sant ko ndax mënoon na fee taxaw nii yàcc toog li ñu seetaan liggéey bi sooxe waaye ñun buñ amee fit ba tax tey ñu sañ a samp nii moom moo tax kat kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di ñaanal ki nga xamante ne moom la fuutu mi Baye Elsane mi nga xamante ne moom yéenam du lenn lu ni mu taxawee suñu borom yokk ay leeram yokk ay ngëneelam ba fa mu nekk mook Baye Gun Sàmmanaar yàlla yëkkati leen ci zahir ak ci baatin moom daal mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu borom yàlla suñu borom yàlla may ñu teew koy at yu bëri kenn bañ a manqué yàlla may ñu it koppar yoo xamante ni gàmmu jotee kenn ku ne di nga mën a def ca sa yéene kam na mu waree wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.